muñ mooy tax nga am fi li fi sa ndey am te saa woo amee lu la naqari ba nar a ñibbi si sa kër baay na sa xel dem ci ni boo yeggee ci sa ndey yaa ngi koy fekk ci sa wetu baay. salaamaaleykum waa àdduna nag ñëwaat na li ma ñëw mooy secret néegu sëy li nga xam ni jéeg ji dañ koy war a gisaat seen bopp nag tey seeni borom kër xam ñooy kan tey jii nag ma ci dalal sëñ Babacar Diop kon sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay soxna Ndeye Fall di nuyu mbokku internet yi ñu suivre waa Sénégal ak waa diaspora di rafetlu jotaay bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ñu ñaar di la delloo kàddu gi. di wax ni sëñ bi tey nag dañoo indi thème bi mooy jonge la ñu indi ndax dañoo gis jeeg ji sëñ bi jeeg ji daal jongeetuñu mukk ci seen biir yi nekk jeeg ji bëgg nañu wonewu bëgg nañu ay takk fer ci mbedd mi bëgg nañu di sol loo xam ni dara baaxu ci te dégg naa ñu naan jigéen léppam awra la ma bëgg la cee laaj sëñ bi loolu nga wax ma ci sa xalaat. waaw xam nga bu alxuraan ne wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha lim ci namm moo di ñaari aji dencante yi ku góor ki soxla na ku jigéen ki di ko dalal di ko dalal bu baax a baax loolu nag li ci aju dafa bëri dalal googu mooy soxla na ku jigéen ki di ko toppatoo ci biiram di ko toppatoo ci ay yéreem di ko toppatoo ci mboolem rek lu ñu soxla ci sëy waaye jonge gi moom dafay am fu mu tàmbalee am fu mu yem mu ngi tàmbalee ci ku jëkkër ji yem ci jëkkër ji jonge warut a génn ci kër warut a génn ci mbedd bu ko defee bëri na lu ñu naan jonge la mais dafay mujj génn cadre jonge dem ci beneen cadre rawatina l'islam dafa fiire jigéen ba nga xam ne tey bu xeeñoon sax xet gu neex warul amul droit di génn di parfum wu ngir xet gi xeeñ keneen l'islam dafa fiire jigéen ba nga xam ne dafa fiire góor ak jigéen ba nga xam ne fi ne nii jigéen ak góor bu ñu xësee ba lu ñu bokkoon ndey ak baay bu ñu xësee am juróom-ñaari at waratuñoo bokk néeg bu ñuy fanaan kon da ngay gis ne jonge warut a génn biir néeg bay génn kër. waaw. waa sëñ bi ku ne xam na ni ñun jigéen ñi sama bopp man laa koy commencé ñun jigéen ñi sëytuñ te yàlla tax ndax góor ñi ñun ñoo leen war a jàppale ndax dama daan dégg sama yaay naan ku bëgg a jur mbaxana da ngay nangoo doon daal man gisatuma dara loo xam ni moom la jigéen def ci seen néegu sëy sëñ bi jigéen ñi bëgg nañu ay takk fer bëgg nañu taxawaalu géreetuñu seeni borom kër man daal jigéen ñi daal man daal sëñ bi loolu lu ma jaaxal la respecté tuñ sax seeni borom kër. waaw xam nga bu islam waxee ne wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma lépp da ciy dugg ndax tey jëkkër soxla na respect boo xam ne jabaram da koy jox comme jabar itam soxla na respect boo xam ne jëkkër da koy jox soxla nañu confiance boo xam ne dafay yokk soxla nañu lépp luy dëgëral sëy lépp loo xamante ne daal dafay dëgëral sëy ñaari waay dencante yi dañ ko soxla bu fekkee ne respect ndax mawaddatan wa rahma respect da ciy dugg respect boo xam ne jabar ji war na ko jox jëkkër ji ba mu doy mbëggeel itam boo xam ne nii bu sincère lay doon yërmande itam boo xam ne nii jabar ji dana ko defal jëkkër ji yërëm ko ba nga xam ne du ko teg loo xam ne dafay diis jëkkër itam war na yërëm jabaram ba
xam ne moom moo ko war a toppatoo moo ko war a defal moo ko war a yiir moo ko war a suturaal ba li nga xam ne ni ay wàññi ay kii la ay manqué mu gardeel ko li nga xam ne itam ay rëcc la itam lu mu ci mën rek mu orienté ko ba nga xam ne jabar ji mu bëgg da koy am après yooyu lañ soxla ci sëy waa surtout loolu sëñ bi ndax góor ñi nag nga baal ma sax ndax waroo toog sax ma naan góor ñi waaye nag jigéen dañ koy yor jigéen dañ koy téye jigéen dañ koy jàpp te xam ni jigéen yaay la mais sëñ bi dafa am góor ñoo xam ni jëluñu jigéen teg ko place te góor ñooñu bu keroog yow mal xiyaamee dina métti de faale wuñ jigéen toppatoo wuñ jigéen joxuñu ko dara loo xam ni warloo nañ ko ak jigéen jigéen bu la sa jëkkër respecté yaakaar naa jànq sax du la tegal añ te góor ñi am na góor ñoo xam ni sëñ bi defaluñu seeni jabar dara seeni jabar dañuy souffrir léegi ma laaj la loolu lan la ci yoon wax waaw xam nga àqal la ci góor gi boo xam ne mu ngi ci kaw ndoddam sa soxna yaa ko war a dëkkal yaa ko war a dëkkoo yaa ko war a dundal su defee yii rek bu ci manqué rek day daal di nekk àq boo xam ne jëkkër ji amel na ko jabar ji comme itam jabar itam am na àq yoo xam ne amel na ko jëkkëram lu mel ni tey bu góor soxlaa ànd ak jabaram ak jabaram lu mu ko mere du yoon mu koy xañ boppam yaa ngi dee wax bi nga xam ne kenn ku ci nekk am na loo xam ne moom soo ko deful rek àq lay doon fi ne jëkkër bu defulul jabaram maanaam bu ko dundalul jox ko mu lekk ba suur satisfaire ko boobaa àq lay doon ci jëkkër ju mu ameel jabaram comme itam jabar itam su fekkee itam toppatoo gi nga xam ne moo la war a toppatoo jëkkëram ci biiram maanaam jox ko boppam ba mu doy daal nga xam du ko xañ dara ci boppam boobaa itam àq lay doon ci jigéen gi bu mu ameel jëkkëram loolu moo tax ci biir néegu sëy complémentarité maanaam kenn ku nekk day complété moroomam waaw kenn ku ci nekk day complété moroomam dafay mel ni comme courant bi phase ak neutre la bu ñoom ñaar àndu rek duñu joxe courant diggante jëkkër a jabar tam noonu la kenn ku ci nekk am na ci loo xam ne yaa ko mënal sa morom bu ko defee soo ko deful rek àq lay doon boo xam ne da nga koy amee waa sëñ bi émission bi nag jonge la tudd jonge nag mooy ñun jeeg ju ndaw ji dañoo war a bàyyi jongentu ci biti tey jonge ci suñu biir yi nekk ndax dañoo war di toppatoo suñuy borom kër jànq warta jël añ di ko tegal suñu borom kër dañoo war di def bam baax te xam ni ñun jigéen ñoo mën a dugg ci kër ne dinaa fi jur wàlliw dinaa fi jur président dinaa fi jur ministre ba tax na jigéen ñëpp lay waxal ñu góorgóorlu fonk seeni jëkkër te xam ne jëkkër du moroom sang la mais sëñ bi ah dal naa jigéen ñi de mais góor ñi tamit sëñ bi góor ñi tey dama leen di dal de góor ñi am na góor ñoo xam ni wallaahi seen néegu say metti na de ndax li nga wax léegi rek jigéen boo ko bëggee da nga koy dëkkal yor ko respecté ko xam ne mooy kan mais am na góor ñoo xam ni defaluñu seen jabar dara sëñ bi loolu àllaaxira nag dina metti ba bëgg laa laaj daal loolu moom lan moo ci solution. waaw xam nga parfois jigéen ne jëkkëram defaloo ma dara te fekk ne manqué wul dara jigéen moom heure bu mere rek danaan jëkkëram defaloo ma dara ndax dafa am maanaam loo xam ne moom mooy prioritaire ci sëy muy ndax xam nga am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne dañuy bëgg maanaam dépense bi lu mu doy ñu xeeb dëkkoo gi lu mu doy ñu xeeb
suturaal bi lu mu doy doy ñu xeeb kooku itam bu génnee yàq deru jëkkëram du ñu mën ne jëkkër ji bëri na jigéen yàq deru jëkkëram te fekk am na lépp bëri na jigéen suturaal jëkkëram te fekk maanaam la yàlla xam doy na lépp nekku fi problème bi du ci góor ñi rek problème bi moo ngi ci suturaalante ndax dafa am loo xam ne secret bi maanaam secret néegu sëy la ndax xam moo tax émission bi sax noonu la tudd secret néegu sëy waaw dafa am loo xam ne secret néegu sëy la léegi secret néegu sëy warta génn ci mbedd mi warta génn tam ci sax ëtt bi ndax bu dee kër gu mag xam nga fi ne ni bëri na ñoo xam ne ci kër gu mag lañ nekk kenn ku nekk fi yor sa soxna léegi kenn ku ci nekk la nga dundee sa biir néeg ñi si ëtt bi war ñu koo xam bu ñu waxee ne boo waxee ne góor ñu bëri ni ñu yoree seen soxna yi jox deful leen dara am na góor ñu bëri ñoo xam ne li ñu mën fi seen doole toll ndax itam jigéen booy sëy góor ba ngeen bëggante war a sëy wërsëg moom mën naa du lépp moo fi mën a nekk muñ mooy tax nga am fi li fi sa ndey am te saa woo amee lu la naqari ba nar a ñibbisi sa kër baay na sa xel dem ci ni boo yeggee ci sa ndey yaa ngi koy fekk ci sa wetu baay